té maman Khady à l'instant ñu daldi dem ci ki nga xamanteni vraiment moy suñu deuxième danan xalé bo xamanteni tamit non la ko ay wa kërëm ay wa juuram ay am di jambam daré non nañ ko jàngalé li nga xamanteni moy patrimoine Sénégal ndax ñun suñu aada suñu ciosan dafa bax ñuy bakantal dafa bax ñuy fataliku té dafa bax aussi ñuy mëna mettre en avant ñi nga xamanteni vraiment ñoy suñu ay mam ñoy suñu ay référence kon est-ce que paré ngeen ñu daldi ensemble wo ki nga xamanteni moy Fatmata Seck Wana Sekini Way Fatmata Seck way Sekken bi tos Tay xalé dañu dem Touba Bay dem ba may ko loxo way wa khadi sek li ñu indil tay lan la wa tosh est ce gis nga khadi sek li mu def tay wa xale bi sañsena way xale bi da ñew nek benen yaay fall kon tay ñaari yaay fall len am tosh lal na ar lal na mourid farmata ñu ngi lay nuyu ma ngi len di ziar mba yaang ti jamm man ci jamm bu baax wa tay li nga sol de ko tim kel mako li lan la mo am nga sunu wa keur dañuy ciosan ndaysan man nak dañuy safar Mhm. Am nga bo topé ciosan bi da ngay afalé. Ndaysan. Suñu wa kër dañuy safar. Mhm. Man mani na ñew biir ciosan safaré ko fi. Yow fi ko ma nga safaré. Wa ana ñi paré pour safar ak Khady way. Paré ngeen pour Khady safar. Khady ciosan nga nonu safaral. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Man la Fatoumata Seck. Ndaysan. Seck matar sutu juñu mori sana xatak dembay jaloré ma séré ma dess dak dé. Dégal lolu. Waaw waaw wurus ci langi peureum bu jëf ci bare yawa bu ciowli newe yawa sotu lumbek darok mané lay sana ba job gem yalla ko jajañ yare samb jama job bakar taw atuma sotu ma samba racine bakar la ilaha illallah ndonoy maringone li ngeer ma dess ca yew leen man sa gewelu juddu malo ndokale li sama bat ca kaw ndax soxi ci tori nañu ndax naru gor yi fodi nañu len ku mat nga war yek ku matul da ngay xaar do war mol do aw ci ñaal do neexal waxtaan te do wax di ca delu waaw subhana jinne subhana njuma subhana kayafi subhana lamiñu doomu adama njaay man nan len tar sun mar sun waaw waaw laf jam laf len sen bop te bañ ma lafal ndaysan tos waaw sama mam daf ma waxat munela lan ki togn tew ki ñu togn tew ki até togn tew waaw ki até togn daari jël togn te ko ci kaw ki ñu togn ko ko da ko togn ki togn ki ñu togn ne xadi sa mam yu compliqué rek la lay wax yu metti oui ma xam nga yu staff yo xamanteni mom rek moko meuna wax yes legui tos waw dama bëgg lima fi wax legui yow nga bantu wat mako ah nako bantu sa mam dafa ne waw ki togn tew waw waw ki ñi togn tew waw waw ki togn dakaji ki togn por nako pelenté yobu ko police wala mu ci waxara waw demal duma deewante de waxal may nak kay remete xamone nga ni di nga ñew waxal ñewal ki yow waxal yow tangone te nga out goni way yow kikal la way yow njuma bi chamaran bi kan la yow wa legui bamtu wat makoy ba yaay man xam na may tata xalé yi may san xarit demal demal man xalé yi sama xarit legui bamtu wat ben ma ko nga ko to 10 fois do ko wax ki togn tew ki ñu togn tew ki ata togn tew
ki até ton dali jël ton tek ko ci kaw ki ñu ton koko da ko ton ki ton ki ñu ton ki ton tew ki ton tew ki tak ton ki ton tew ton wa mi xalé ba ngi yow deggal li yow xalé ba ngi may jaay japp yow e wuy ma may ma dem répéter may ba bayima dem répétition benen prime bi nga xamni lepp deug la yow wa baxna benen prime nga xamni lepp deug la xam nga buma lay may waw fukki buki becc fukki buki becc waxa bu gaaw tundu wolé gëna bari buki ah fukki buki gudi fukki buki becc buki banu buntu banta banu batam buki malé ko tay niko banu buntu banta banu sa ma ñew dama bëgg simbu dama jommi merci wuy ma wuy ma man dama jommi lan leen ma ngi bala ma sey wuy ma man dama jommi xam fukki bukki bukki ak fukki bukki beccëk fa la yam man ñun fa la ñu yamoon mais la ca top fukki bukki guddi fukki bukki beccëk bukki